باب الخاص. الخاص والخاص لفظ لا يعم أكثر من واحد أو عم مع حصر جرى، والقصد بالتخصيص حيثما حصل تمييز بعض جملة فيها دخل، وما به التخصيص إما متصل كما سيأتي آنفا أو منفصل، فالشرط والتقييد بالوصف اتصل، كذاك الاستثناء وغيرها انفصل. وحد الاستثناء ما به خرج من الكلام بعض ما فيه اندرج، وشرطه أن لا يرى منفصلا ولم يكن مستغرقا لما خلا، والنطق مع إسماع من بقربه وقصده من قبل نطقه به، والأصل فيه أن مستثناه من جنسه وجاز من سواه، وجاز أن يقدم المستثنى والشرط أيضا لظهور المعنى. léegi gannaaw bi nga xamee ne jàng nañ am muy xitaab muy waxi suñ borom subhanahu wa taala. waxi suñ borom nag buñ ko waxee mooy benn nga xam ne lafz ba ci boppam waxi suñ borom la, wala boog waxi suñ borom joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jottali, nga xam ne baat ya yonent bi moo ko tëggal boppam. lu mu ci mën doon waxi suñ borom la. xitaab boobu nag waxoon nañ ne mën naa nekk loo xamee ne lu matale la, lu concerné ñëpp la, wala lu concerné mbooloo mu baree bari la. ci misaal ñu ne lii daal jullit ñëpp ci dugg, doonte concerné wu nit ñëpp, waaye lu concerné jullit ñëpp rek loolu am la. wala lu concerné saxaaba yëpp loolu am la. waaye loo xamee ne nag ñañ cay waxal dañ leen a settee ci seenu ci seenu mbooloo mañ bokk dañ leen caa settee, loolu mooy xaas. comme li ma ko misaale woon ko rek wa ala thalathati alladina xullifu, mooy wane ne ñett ñooñu lii ñuy bëgg a wax ci ñoom la yem. dégg nga loolu la ñuy tuddee xaas nag. moo tax mu ne wal xaasu xaas lafzun ab baat lay doon laa yaum boo xam ne du matale aksara min waaxidin lu ëpp kenn. dégg nga aw amma wala matale na sax matale na lu ëpp kenn, waaye nag ma xasrin ànd akuk tënk, dafa am fu ñu ko yemale. daan ne fukk ñi wala juróom ñi, xam nga loolu ëpp na kenn, waaye nag am na fu ñu ko limité. loolu du am, loolu xaas la ndax dañ koo tënk. am nag day nekk loo xam duñ ko tënk, jaraa daw na. xaas nag xamal ne ñaar la. xaas boo xam ne dafa wàcc noonu rek di xaas, comme aaya boobu ala thalathati alladina xullifu, nga xam ne xam nañ ne xaas la. ak xaas boo xamee ne dafa wàcc ci anamuk am gannaaw bi ñu defaat ca lu tax nekkatul am, léegi ñu taxsiisal ko. taxsiis googu nag bokkut ak xaas gi. xaas mooy benn nga xam ne àtte bi daal kenn kii rek nga ci jublu, wala boog àtte bi nekk lu matale ginnaaw bi mu am ñoo ca génnewaat, ña ca des ca, nga xam ne am lay doon ca ñu dul ñañ génne ba léegi. lu mel ne suñ borom dane wal asri inna linsaana la fi xusr. boo fàttali ko liñ jàngoon ci ginnaaw al istigraqiya bu duggee ci mufrad day nekk am, kon lii am la ci mboolem nit ñëpp. waaye mu ne illa alladina amanu ba mu des ñi gëm, kon léegi àtte bee am la, waaye nag am na ñu ci génne. ñooñu ñu ci génne loolu la ñuy tuddee al muxas, loolu la ñuy tuddee xaas nag, mooy ñi nga xam ñoom lañ génne ci am bi. bu ko defee nag am booba léegi dañ koy tuddee am maxsuus, mooy am boo xam dañ ko jagleel. loolu nag lu mat a xam la. seetlu naa ñu baree bari danañ am njuumte boo xam ne looloo koy waral, ndax dafa am ñett lu ñuy tuddee am baaqin ala umumihi, ak am maxsuus, ak am muraadum bihi alxusuus. am baaqin ala umumihi mooy loo xam lu matale la te amul dara luñ ca génnewaat, lu mel ne kullu nafsin zaiqatul mawt. bakkan bu mu mën di doon rek ci mboolem bakkan yi yàlla bind danañ mos dee, mboolem bakkan yi mu bindee fi. am la boo xam ne baaqin ala umumihi, amul kenn ku ci yàlla setteewaat wala ku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam settee. loolu la ñuy tuddee am boo xam ne baaqin ala umumihi la.
dégg nga wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun amul kenn nit wala kenn jinne ku yàlla génne ci ne da koo bind ngir mu jaam ko ñoom ñëpp ci dugg loolu ñu ci dee am boo xam ne baaqin ala umumi dégg nga am maxsuus mooy boo xam ne lu matale woon la waaye ginnaaw bi dafa am ñu ca génnewaat leen li comme wal asri inna linsaana xam nga am la nga ne illa alladina amanu génne nga leen ci nit ñi perte bokkuñ ci nit ñi perte kon loolu ñu tuddee am maxsuus boobu nag moom la lay détaillé nii ci buntu xaas di la xamal ne li koy taxsiisal mooy liy wàññi mbooloom loolu ñu tuddee taxsiis mooy wàññi mbooloom mi ci duggoon xam nga boo ne inna linsaana bu doon milliard dugg na ci ñu ne waa addina bi daal fi mu toll nii xam nga ñu ngi naan addina bi fi mu toll nii ñu ngi ci juróom-ñaari milliards julli ñi nekk milliard ak genn wàll boo ne inna linsaan la fi xusur juróom-ñaari milliards yëpp dugg nañ nga ne illa alladina amanu benn milliard ba génn juróom benn milliard des ci perte gi des ci am ga loolu ñu tudde am baaqi na la am léegi nag loolu di génnewaat mën naa nekk lu sësaloo ak moom mën naa nekk lu teqale koo ak moom bii nag moom la ñu bari dul seetlu surtout nag ñun lu mel nii dañuy arrangé loolu ñun ci ñu gën a xam waxinu sëñ bi da ngay dégg léeg-léeg kuy firi bayitu sëñ bi te fekk am na waneen bayit wu mu bàyyi woo xam ne mooy leeral li sëñ bi jublu ci bayitu yi bu ko defee day ñëw mu jël amoomu bayitu yi rek te fekk am na ba leneen lu ko tax siisal fële te bàyyiwu ko xel loolu day indi njuumte ci misaal ki nga xam ne dafa ñëw jël ci aayab wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru xam nga al mutallaqaat al dugg na ci jamono kon am la gépp jigéen guñ fase rek yàlla àtte na ne na xaar ñetti laab xam nga am la kon waaye nag am na lu ko tax siisal muy lan beneen aaya bi ñëwaat daan ne wa ulaatu laxmaali ajaluhunna ay yadaana xamlahunna kon waxaan na fee ci beneen aaya yow boo gisutoon aaya bu ñaareel bi ba ci ki ëmb buñ ko fasee da nga naan ko ñetti laab ngay xaar te fekk am na beneen aaya bu leeral àtteb kooku bu leeral ne ku ëmb nag moom àtteem mooy lii loolu ñu tuddee am maxsuus di koy tax siisal mën naa sësaloo ak moom mën naa bañ a sësaloo ak moom loolu moo tax nag gis ab xadiis rek jël ko waaye gis benn aaya alxuraan rek jël ko te xamoo ba xam am na yeneen yu ko tax siisalam déet looloo tax di faral di am njuumte léeg-léeg loolu moo tax muy faral di amal nit ki njuumte léeg-léeg waaw dañ ma ci nett lu xorom koo xam ne nee na day bañ comme ñun nit ñi def naan man Maalik yi laa naan la yow toppaloo wuñ la Maalik yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga war a topp nangam ak nangam di wax yooyu nee na daan ne mooy xam nga dafa am ñu gëm xeeti gëmin yooyu naan waroo topp ku dul yonent bi dëgg la sallallahu alayhi wasallam dañu war a topp waaye nag dafa am ci koy jaara mu wax la nan la yonent bi sax bëgg nga def ko yow loolu da ngay tëb xamal ko sa bopp léegi nag mu ne mu la dugg ci jàkka ji ñu raw ko ci julli gi waaye am na ci ab rakkaa nag imaam bi sëlmal mu sëlmal ñu ne ko doo jug fay mu ne yéen xamu leen dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man adraka rak'atan min as-salaati faqad adraka as-salaat ku dab ab rakkaa ci julli gi dab na julli ga daat koy déggee ci anam googu te gëstuwut am na beneen xadis bu leeral ne bu ngeen dee dem ci julli na ngeen ànd akuk dal akuk wegeel ak dal akuk wegeel lu ngeen ca fekke ngeen ànd kook imaam lu leen ca raw nag bu imaam bi matalee ngeen jug fay ko xamut xadis bi bee rek la gis mu jël ko léegi nag bu fekkoon yàlla dogal na xam na ñaareelu xadis bi dana xam ne xadis bu njëkk bëlekat li mu doon wax kon mooy am nga ngëneelul mbooloo wala boog am nga ngëneelul julli ci waxtu nga xam ne donte la ci des ci bitti waxtu wa nga ko def day mel ne julli gépp def nga ko ci waxtu yi noonu da nga ko mën a taawile mu wér waaye mënoo ko taawile na fay waru la ndax xadis bi leeral na ne da ngaa war a fay waaw kon loolu mooy xaas comme bokk na ci bunt yi ëpp solo yi gën a mat a bàyyi xel loo tax ma insisté ci noonu nee na wal qasdu aywa am na bu ma waxoon léegi ne am muraadum bi la xusuus mooy loo xam ne moom ci waxin wi da ngay jàppale lu matale la te fekk matalewul lu mel ne
ahlu sunna niñ firee wastafayka ala nisaai l alamin yàlla moo wax Mariama ne ko tànn naa la ci jigéeni mbindéef yi loolu fi mu ne am nañu ciy sukkandiku wax ne Mariama moo gën sax Fatima ak ñëpp waaye li gën a wér mooy déedéet Fatima moo ko gën loo tax Suyuti wax ci alkawkabu saati ne wal murtada taqaddumu zahraai bal wa ala maryamin al azraai ba ci Mariama sax li gën a wér mooy Fatima moo ko gën dégg nga daan ne ala nisaa il aalamiina gii am muraadu bil xusuus la maanaam mbindeef yam jamonoon teloon moo ca gën ndax loolu dafa am xadis bu ko leer daal ne xayru nisaaiha Mariam jigéen ñam doon dundal moo ci gën mooy wane ne kon ala nisaa il aalamiin ñam jamonoon teel la ci jublu kadalika tey it waxin woowu alxuraan da koy faral di def lu mel ne wa faddalnaahum ala al aalamiin boobu yahuud yi la doon wax kon yahuud yi ñoo gën jullit ñi fi mu toll nii déedéet ci seen jamono ñoo fa gënoon loolu mooy am waaye nag muraadum bihil xusus loolu nag lu ci ëpp dañ koy jëfandikoo ci koo xam ne daanaka yow am nga relation ak ñëpp loolu dañ koy faral di def lu mel ne léeg-léeg ñu jëfandikoo baatum naasu te fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ci jublu am yaxsuduuna naasa ala ma ataahum allah min fadli te fekk foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ci jublu naasa am la te fekk kenn lañ ci jublu dégg nga loolu waxin woowu alxuraan dana ko faral di def loolu ñu tudde aamum muraadum bihil xusuus ñett yi la waaw loolu alxuraan da koy faral lu mel ne gis nga wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun nekkul ne képp ku attewut mboolem li yàlla wàcc yéefar lay doon ñun ñoo ngi nii wax dëgg yàlla réew mii ñu nekk atte woowuñu lislaam di ndax ñun ñi ñëpp dañu daal di nekk yéefar déedéet am muraadu bil xusuus la maanaam yahuud yi la doon wax yahuud yooyu nga xamee ne wàcc nañ ci ñoom tawreet te jëfandikoo wuñ ko ñooñu la yàlla wax ne yéefar lañ waaye nag mën nga cee yéegal aaya bi nag waxut comme jamono ji waaye nag mënees na cee xiyaas képp koo xam ne defu ko te ci lu dul benn ngànt koo xam ne atte woowut li yàlla wàcce ci lu dul benn ngànt kooku mën naa nekk yéefar ngir ci xiyaasam rek waaye du saxe ci nas ndax nas bi moom amu muraadu bil xusuus la rek nga ko mën a def boo waxee am baaqin ala umumihi la kon day mel ne ñun ñi ñëpp ay yéefar lañ te loolu kenn waxu ko wala iyaadu billahi taala ndax ñun atte wax dëgg yàlla atte wuñ li yàlla atte waaw te moom dane uman lam yaxkum xam nga ne man am la bi ma anzalallahu am la ba tey man gi am la maa gi am la waaw loolu mooy amum muraadum bihil xusus waaw loolu jubte da ci faral di bëree bëri lool nee na wal qasdu jublu ko bi taxsiis yi ci taxsiis moom li muy jariñ xaytuma xasal fu mu mën di am rek tamyiizu baadi jumlatin mooy ràññee lenn ci ab jumla daxala boo xam ne duggoon na fiihaa ca biir am ba nee na taxsiis moom li muy jariñ mooy am ñu ca duggoon nga bëgg leen a génnewaat rek wama la nga xamee ne bii nekk na ci ak taxsiisu mel ne nee na li ñuy defee taxsiis imma muttasil mën naa nekk muttasil kama sayati comme ni nga xam dana ñëw aanifan léegi aw munfasil te dana ñëw ca kanam ñu ne muxassis mën naa nekk lu sësaloo ak am bi mën naa bañ a nekk lu sësaloo ak moom te yëpp xaw naa la ko misaal léegi wal asr inna al insaan la fi xusr daa ne illa alladina sësaloo na ci wal mutallaqaatu yatarabbasna waaye nag li koy tax mi ma nga fële gis nga waaw bële ma ngi ca ñeenteelu isib bële ma ngi ci juróom fukkeel ak juróom benn nga xam ne soree nañ lool waaw ok soree nañ lool aw munfasil boobu mooy munfasil nee na fa charte nga taxsiise ci charte wa taqyiidu ak tënk ga bil wasfi ci wasfu ba ittasal moom mooy muxassis muttasil kadaaka nekk noonu al istisna settee moom tamit ci muxassis muttasil yi la bokk wa xayruha yu dul ñoom nag infasal muxassis munfasil ci la bokk nee na taxsiis mën naa nekk ci charte dégg nga lu mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida ixtalafat al ajnaas fa bii'u kayfa shi'tum maanaam ci wàllu njaayante ci wàllu riba la doon wax
mu ne bu fekkente ne xeeti ñam yi ngeen di jaayante bokkut kii yor ceeb yow nga yor dugub mën ngeen a jaayante lu leen neex mën naa laa jox 10 kilo ceeb nga jox ma 20 kilo dugub nga ne waaw xam loolu day mel ne am la moo xam teew mu teew lañ def wala defuñ teew mu teew mu ne ida kaana yedam bi din bu fekkee dañ koo def loxoog loxo kon charte la boo xamee ne am la boo xam ne mu xassis la loo tax te dafa jokkaloo ak moom wala at taqyidu bil wasfi wala boog nga tënk ko ci ab wasf lu mel ne dane as-saa'imu ki woor al mutatawwi'u ka nga xam ne day coobarewu nag laa wax asiiru nafsihi moo tëj boppam xam nga bu ñu nee as-saa'imu rek ñi woor ñëpp dugg nañ ci mu ne ku woor yaa tëj sa bopp bu la neexee nga continuer sa koor bu la neexee nga yeewi sa bopp kon loolu am la woon ba ci kóorug Ramadan day mel ne dugg na ci bu la neexee nga bañ ko woor waaye mu ne al mutatawwi'u nag laa wasfu la nga xam ne moo ko def ci coobarewu wasfu la waaye muttasil la gis nga ko day sësaloo ak moom it te daakal istisna mooy aaya boobu ma waxoon léegi wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina boobu itam muttasil la ghayru munfasal istisna bi nag da cee gën a bari ay wax looloo tax mu teg moom lay boo xoolee juróomi bayit yëpp ci istisna lay wax nee wa haddul istisna ila luk istisna maa mooy loo xamee ne bii ci moom xaraja génn minal kalaami ci wax ja baaduma lenn la nga xam ne fii ci indaraja duggoon na mooy loo xamee ne duggoon na ci biir wax ji mu génn waat ko loolu ñu tuddee istisna wa shartuhu shartam an laa yuraañ mooy ñu bañ koo gis munfasilan mu aji teqale ko na sësaloo ak moom bu fekkonte ne kii wax dafa wax ji toog lu mat ñaari minute ñett soo ko istisna boobu du dox mi ngi mel ne loolu nag fi muy feeñe ci ñun fi mu toll nii mooy lu mel ne ku doon nasiir lu mel ne nga ne war na ma ne dinaa saraxe 1,000 yu manqué 3 téeméer dégg nga boo nee war na ma ne dinaa saraxe 1,000 kon ba 1,000 lay war dégg nga waaye boo nee yu manqué 3 téeméer juróom-ñaar téeméer moo lay war dégg nga waaye nag ci sartu yu alayya an atasaddaqa bi 1000 ila 300 gi na nga ko sësale ak moom ila 300 alayya atasaddaqu bi 1000 ila 300 na nga koy sësale ak moom waaye alayya atasaddaqu bi 1000 ba wax ji ba ñëpp noppi nga ne ila 300 1000 moo lay war loolu mooy wa shartuhu an laa yura munfasila walam yakun mustaghriqan li ma allahuma nag lu may ne bu fekkee teqale gi ngànta tax danga ne alayya tasadduqu bi 1000 far rek déglu ne ring ñaan loolu lan la nga xam ne lijjanti gi nga doon lijjanti loolu moo la ko tee wax wala boog nga ne alayya tasadduqu bi 1000 far sëqat gaar la wala tisli ba waxoo ko bi tisli bi dalee nag wala sëqat gi nga soog koo wax ba tey dana baax bu dee teqale gi ngir ngànt la danañ la ko jégal waaye bu dul ngànt daal duñ ko nangu moom wala mu yakun mustaghriqan li ma xalaa ba noppi istisna bi li nga istisna bu mu labal la nga waxoon bu fekkente ne danga ne war na ma saraxe 1,000 bu manqué 1,000 loolu rëccu lañ koy jàppe loolu la ñuy tuddee rëccu maanaam 1,000 lay war rek wala nga ne 1,000 bu manqué 2 1,000 lay war ba tey léegi nag am maa bu fekkente ne yow li nga tuddoon la ca ëpp nga setteewaat foofu moom li gën a ëpp ci borom xam dañuy wax ne du baax ba tey loolu mooy madhab Malik ba tey lu mel ne nga ne alayya tasaddaqu bi 1000 illa 700 du baax ndax lii des mooy gën a néew li nga génnewaat am na ñu wax ne déedéet dara nekku ci mën naa nekk sukkandiku ci aaya boobu suñ borom dafa wax ne ci bi muy wax ak Iblis inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun illa man ittabaaka min algaawin ibadi fii li waral wuute gi nag du neexal lijjanti mooy ibadi bu fekkee da nga koy firee doomu aadama yi kon bu moom day wane ne loolu dagan na day wane ne li ngay istisna gën a néew
maanaam li fiy des gën a néew dagan na ndax ku nekk xam na ne ñi topp seytaane ñoo gën a néew ñi ko topp léegi nag kon illaa man tabax mi la du ñoom lañ settee te ñoo gën a bari kon loolu mi ngi mel ne nga ne aliya tasaddaqu alfin ilaa sab'a mi'atin rek ndax man ittaba'a seytaane min al-ghaawin ñoo ëpp fopp ñi ko topput bu fekkente ne nga ne ibaad yi fii malaaka yi dañ ciy duggaale déedéet malaaka yi moom ñoom kese rek ñoo ëpp nit ñi ak jinne yëpp sàkkaatuma nag nga soog cee boole jinne yu baax yi ak nit ñu baax loolu moo tax du neex a lijjanti ñi nga xam ne dañuy wax ne istisna la nga settee ëpp daganut ibaad yi fii dañ ciy dugal malaayika yi ñu wax ne dagan na nag duñ ci dugal malaayika yi nit ñi rek lañ koy jàpp waaw al-zaahir nag mooy aaya bi wax dëgg yàlla ci nit ñi rek la doon wax ndax xam nga ci nit ñi rek la doon wax moom ndax malaayika yi kenn xalaatut seytaan di am ci ñoom aw yoon ndax ñoom duñ mooy yàlla kon lu buñ ne sama jaam ñi doo am ci ñoom aw yoon lu dul ne ku lay topp mooy jaam ñi nga xamee ne xel nangu na ñu lay topp te moo di doomu aadama yi tey seytaan doomu aadama yi rek la amal affaire yoonam nekkul ci malaayika yi kon kay ci lu ñuy wax ak moom ci jaam yi doomu aadama yi moo tax ñuy wax loolu tax nag Hanafi yi nangu ko bari na ci mazhab yi ñu ko nangu Maliki yi nag xam nga Maalik yu ci ëpp day gën a jàpp pour lu gën a wóor rek waaw tax fii dafa bokk ci yim jàpp wax ne loolu daganut dégg nga kon amaa bu fekkente ne nag genn wàll gi la foofu moom dëgër na lool bari na ñu ko dàq waaye wér na ne li gën a dëgër mooy dana baax lu mel ne alayya ashrun ila xamsa waaw fukk yu manqué juróom loolu moom li gën a wér mooy dana baax gis nga moom boo seetloo mu bañ koo labar rek la ci sart waaye sartu ci mu gën koo mu ëpp ko day mel ne kon ànd na ci loolu Hanafi yi wax wan not ko na nga ko tudd istisna goo xam ci sax xol nga ko def du doy faaw da nga koy tudd ci sa làmmiñ comme ni nga tuddeelee ma isma imam bi qurbihi gàtt na nga ko wax ba ki la jege man koo dégg bu fekkee da nga ko wax yow kese dégg ko itam du baax wa qasduhu te na ko jublu min qabli nutqihi ci njëkk ak tuddam bi ci moom ba noppi itam bu mu nekk loo xam ne dala rëcc na nekk loo xam yaa ko tey bi nga koy wax dégg nga illaa salaasa yooyu nga nekk loo xam yaa ko jublu wala boog istisna bi nga defee ko ci insha allah bu fekkee tàmm insha allah rek la waaye jubluwoo ko woon teewluwoo ko bi nga koy wax ba tey du baax wal aslu lii cosaan fii ci mu anna mustathnaahu mooy ne mustathnaama min jinsihi ci aw xeetam lay bokk bu jaasa waaye daggan na min si waaxu ci dudul moom mooy li ngay gis waa ndax di ko tuddee mustathnaa muttasil ak mustathnaa munqati nee na lii cosaan mooy mustathnaa mi day bokk ci xaaju mustathnaa minhu mi lu mel ne maanaam alayya atasadduqu bi alfin illaa salaasa ba mu des ñetti dërëm ab junni dërëm yu manqué ñetti téeméeri dërëm nga xam ne li ngay settee ay dërëm lay doonaat waaye nag mën nga koy def ci leneen ci misaal nga ne war na ma saraxi junni bu manqué am mbubb bu ko defee dañuy xool njëgu am mbubb rek buñ ne mbubb ñaar téeméer lay jar ñu xam ne kon juróom-ñetti téeméer moo la war am na ñu ne nag déedéet daganut loolu na dem lañ koy jàppe waaw daane loolu naxwu moo ko daganal waaye bu dee ci usul daganalu ko am na ñu wax loolu waaye li mu wax nii nag moo gën a wér dégg nga li mu wax nii mooy la gën a wér mooy dañuy xool loola lan lay jar ci la nga wax ñu génn ko ci wala lan la cay tollool waaw boo ne woon war na ma saraxi fukki mbubb yu manqué ñaar téeméer ñu xam ne mbubb ñaar téeméer la kon xamal ne juróom-ñeenti mbubb moo la war wala nga ne fukki mbubb yu manqué ñaar téeméer te mbubb téeméer la juróom-ñetti mbubb moo la war da nga ciy génne ñaar téeméer yi muy ñaari mbubb mu des juróom-ñetti téeméer loolu mooy wajaaza min siwaahu wajaaza an yuqaddama al mustathna wa shartu aydan li zuhuri al maana nee na muxassis muttasil liñ ci miin mooy am bi day jiitu comme misaal yi ma doon wax yëpp waaye comme ni mu daggane ci naxu waa usul nangu nañ ko ba tey nga xam ne charte bi day jiitu comme suñ borom dafa wax ne na ngeen di seen soxna bu fekkee da ngeen koo fase na ngeen koy jox ab dund daan ne bu fekkente ne dafa ëmb boo fasee sa soxna diir bi li muy daw lépp yaa
yaa koy dundal ak fase ma lu mu mënti doon doonte fase mu dog la doonte du fasem fayle daan daal ci charte ab charte nag daan ne bu fekkente ne dafa ëmb te charte bii da koo njëkk a tudd daan ne wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xataa yadaana xamlahunna waxut fa anfiqu alayhinna in kunna ulaati xamlin te xam nga loolu moo nekkoon cosaan loolu dagan na ci charte dagan na ci istisna dagan na ci istisna dégg nga lu mel ne illa 300 alayya tasadduqu bi alfin loolu dagan na loo tax mu ne wajaaza dagan na an yuqaddama ñuy jiital al mustasna mustasna ma wa charte ak charte ba aydan ba tey li zuhuri al maana ngir feeñu maanaa wa dana dagan te usul dana ko nangu atte yi ci toftalu yëpp itam da ciy toftalu incha allah